jerejeuf lolu dafa yag ci société sénégalaise yi manam ñu gis fi ciossane wala aada bo xamné menesu ko tek dan ci walu shariatu muhammadiya ya xalul ken dara waye xalé yi japp ko dénaturer ko pervertir ko bu mujj gi ñu mujj ci am safan wa à titre d'exemple yawmal ashura di magal le premier jour de l'an musulman du calendrier de l'égir xam nga ci walu aada suñu mam yi nga xamné ay tieddo lañu won ñom dañ ko daan magal à leur façon ñu xamé ko ci taju bon waye taju bon ba jamono dé bax ñun ñi mak maître mam adama gueye abdou latif gueye comme ko ñoo bokk ben kër bu ñu juddo fi ci plateau daan nañ ko dund goor ñi dañuy abba sen papa sen turki ndiarem wala sen xaftan bu gudd buy déborder jigéen yi tamit abba sen yaay ay ndoket ay marinière mu nek lu déborder manam day nek une tenue extravagante buy relu ba nopi nga fop doumou tal diw ko sa kanam gi raglu melni de nga kankuran wala nga melni simba gaynde ñi kaf di dem ci kër yi di yalwaan ñi may xaaliss di ñu may dugub ak yoy bu ñu ñëwé ñi def nuit blanche guddig yépp ñi di ko nosé ak di naan meew ak attaay bu ëllëgé ñu def mbaxal mais légui dañ ko détourner parce que goor yi dañuy sol yéré jigen jigen yi sol yéré goor goor jigen yi nak rax ci pervertir ko complètement lolu mo dal en état ndax Alhadji Ibou Sakho amna waxtaan bu am solo bu mu wax ci teddayu fuddeun xam nga fuddeun boko traduire ci français moy aîné wax na ni jamono bi nga xamné suñu mam adama ak mam awa def na njumte bu reuy bobu ci aljana balen yalla dalalon ba suñu borom mere len banir len dakhalen aljana dakh bu and ak violence ndax dafa and ak ngelaw lu fort ba seen yire sax dafa xotte ko ba ñu melni ni len sen day juri won bien que ñom amuñu nday ndax ñom ño nek fondateur humanité bi alors ñu daldi am kersa lool daw nak di laqatu ji ci garab yi waye garab gu ñu rir wut ci leer garab gi randatu daw ndax ku yalla mo dir mom ken du la ñëmé jégué garaw gu ñu dem mu daw ba mu dess garabu fuddan ndax xam nga xobu fuddan dafa yaatu comme xobu paftan adama ak awa ku nek wit ci daldi ko tek ci sa cieur pour neub say parti intime fofu la ciosanu fonk gi ñu fonk fuddan dem démarré mot Alhadji Ibou Sakho neena jigen ci shariatul muhammadiya ma sharia tek na la dan ci xetu gantal bu ne bo meuna gantal sa borom keur bo mu dess bu la gantale ne la bul fi fuddan nga ne ko ma lank damay fuddan neena bobu yondu la ci tek ben dan kon fuddan luñu fonk la lo rawal nak suñu mbokk libu yi ak suñu mbokk alpoular yi dal di prolonger cette tradition ci fonk fuddan masalan jigen bu fekke deg na al khairi ba nopi wara rejoindre le domicile conjugal buñ kay wajal fuddan daf ci jouer rôle central parce que bu ko bajé ni di yad taxaway bi mo wara am ci seum fonk gi mo wara fonk jeukeram wek gi mo wara wak ay mbokk jeukeram pendant tout ce discours ñangi teug et cetera ndaw sa ngi joy ndaysan ndax émotion pendant tout ce temps nak amna ño xamné ñu ngay fété wo di fuddan tank yi ak di fuddan loxo yi bu cérémonie bi jexé nak ba ngone ñu mur ko mu daal di dem rejoindre le domicile conjugal alors cérémonie bobu ene mom lañu soppi de nga pervertir ko tuddé ko any time mu di légui dañ ci bolé lembal xaparñi ak di yëkëti say cër di woné say bëccio mari day tali ñun ñëpp ci tek seen bëtt image yo xamné rafetul ci gisine alors bu ko defé nak ñun dañu nek ci dëkk bo xamné yalla daf ñu wërsegalé ku melni cheikh amadou bamba seydi aji malik si cheikh al islam baye ibrahima nias seyna ali mamoulay ak ñeneen ñu bax ñu tudde tiawan diasan tianaba niasen medina baye layen fami omarien alors dëkk la bo xamné amna yu bari war nañ ko jomb waye lepp nak dañ koy jaarale ci waxtaan rek lolo tax nak ba jamra joté ay ñaxtu yu bayiko ci keuru diine yu bari wala man dama ne nañu jital li suñu borom wax rek bu ñu ne bu sa morom julit juume bu ne bari dem sa penc ma xalab ko da nga wara jëfé baat bobu mu naan wa amruhum shura baynahum
yeen jami da len di faratal shura shura mom la tuba bi wax concertation wala diko wax diso alors lool la jëfé motax waxna ak ki ci gënon siw ci ciowli di mam ndjay savon wala waxtan bo xamné jabolisé wumako xassumako dedet ñun ñep ay mbokk la ño bok Sénégal té kenn si ñun matul ñeppay jum wala waxtan bi dal prend pendant 20 minutes xeyna duma mëna wax au fond lama wax ak mom waye pour l'essentiel déggu ñu ci cadeau ba nangu né dina jéggulu jamra mané ko bul jéggulu jamra yow défo jamra dara défo ñu dara ñun dañu éggé la cadeau këru diiné yi mer ndax xalé yépay dugg ci internet légui alors mu né kon nu may def mané ko da ngay jéggulu askan bi alors yalla dogal na jëfé nako def na vidéo djeglu umma islamiyyi djeglu khalif generaux yi djeglu ilimani hafiz qur'ani ulama wa tafsiri responsable djak yi ñi meloon yep mu daldi jeex wala gisna tamit kenen ki ñi diko wax mami cobra wa mom tamit yonne na vidéo mom tamit delu na ginnaw wala kon ñi ngi ñaan jigen ñi yëngatu ci walu anytime yep comme que li lo len sos bu bess la daldi pervertir lu rafet li fi mam yi bayi won na ngeen ko dello wat ciosan ken waxu len ne bu len ko def bu jigen waré dem ci negu sey vraiment na ngeen ko defal li ciosan wax waye l'essentiel bu musafano ak terelinu shariatul muhammadiyya waye nak li ci bokul na ngeen ko genné inshallah.